dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéene kaay xëy doo tàmbale ko Sud Quotidien moom dikkaat na naka dugg ci biir géej gi ak ni nga xamante ni si noonu la jën manqué ci géej gi la pêche naka en eau trouble la ko yéene kaay bi tuddee ndax ci jamono ji naka jafe-jafe neen la lalu ndax ñi nga xamante ni moo di bateau étranger nekk ci géeju Sénégal gi naka di napp na leen neexee lu ñu mel naka moo tax ñi nga xamante ni si ñooy def pêche artisanale naka di moolu Sénégal yi am nañu jafe-jafe ngir gisub jën ndax jën googee nëpp daanaka gaalu ko tubaab yi dal nañ ko yóbbu ñu yóbbu leneen ci laas yéene kaay fekk fa Aly Ngouille Ndiaye moom nag mu ngi àddu ci sécurité alimentaire ci réewum Sénégal moom nag joxe nag li nga xamante ni si buñ sa tënkoo rek mën nañ cee génn ci jafe-jafe boobu ci jamono joojee Goudomp moom servi nañ ko bu baax a baax investissement jëm ci région bu Sédhiou chef de l'état moom talal na loxom ñi nga xamante ni moo di waa MFDC di ak kuréel roobali nag ngir rek joxante loxo su ko defee nag jàmm dellu si waat ni Macky Sall nag dugg na ngir fexe rek bu bokk ci ñi nga xamante ni si dina leen gunge bu ñu amal insertion sociale boo xamante ni si dina mucc ayib lool santé maladie transmissible le quotidien yéenekaay ci la xëy nouvelle vague de lèpre maanaam wàllum gaana gi nga xamante ni si nee na waat cobooy ndax yéenekaay bi nee na lu tolloo ko 150 cas yoo xamante ni recensé nañ ko ci atum 2022 ci réewum Sénégal ñu wax ci leneen ak njëgu luwaay gi nga xamante ni si état bu Sénégal dafa dugg jël décret ngir rek ñu wàññi ko nag bayeeri si jamono ji nag la leen contrainte moo di loi bi yéenekaay bi nag fi mu te nii nag jafe-jafe nar naa gane si ci diggante ñay luye ak ñañuy luye ndax déggoo nag amagut seenu diggante déggoo bi amagut yéenekaay di enquête xëy na koo fësal nee na nag sintooni enjeu international moo am ci troisième mandat bi nga xamante ni Macky Sall ñu ngi ko doon xiini mii nit ndax yéenekaay bi nee na nag waa France Emmanuel Macron bëggagul nag li nga xamante ni si moo di Macky Sall dal dee laaj troisième candidature boobee Walfadjri yéenekaay ca la xëy mise en garde yi nga xamante ni Occident moom la dal dee teg Élysée ak Maison Blanche nag ñoom si jamono ji nag gisuñu ne Macky Sall moom war naa mën a laaj li di troisième mandat yéenekaay bi nag dikkaat nag ne France ak États-Unis nag contre un troisième mandat invalidation diplomatique maanaam wàllum diplomatie ñoom nag dal dinañoo tere nag li nga xamante ni moo di troisième candidature Macky Sall nag moom Macron di njiita réewum France mu mel ni nag sàkk woon na si Macky Sall mu bañ a tànte li nga xamante ni moo di troisième mandat ay pression extérieure nag yu xamante ni si la daloon Abdoulaye nag moo nar a dal Macky Sall ci jamono ji ndax ñu bëri nag wàllum diplomatie bëgguñu rek Macky Sall dal dee posté li nga xamante ni moo di troisième candidature Ousmane Sonko nag engagé na croisade contre le fléau ndax réquisitoire di Figaro nag contre Macky Sall le Sénégal gangréné par la corruption l'info yéene kay lu waay munti waxit lu waay munti xam éligibilité jëm ci ténor politique nag loolu nag boo koy xool nag daanaka bombe à retardement la boo xamante ni daanaka kenn xamul ko nag foo koy waxee chute nag jëm ci rythme des réformes inquiètes nag si jamono ji nag égalité des droits des femmes yéene kay bi na am na ci lu bëri loo xamante ni si warat nañ ko see mën a dox waaye bu saa si tembe doxaguñ ko ci ki dox nag jëm ci parquet bi mu nag moo di nag Pape Ndiaye taskatu xibaar bi nag parquet bi moo autosaisir ni ki tey ji moom nag boo mutu mun nañ koo toppee ci fausse accusation yoo xamante ni jëmale na ko ci magistrature bi ay propos yoo xamante ni si dañ koo qualifié nag maanaam yu tegginewul waaye itam yu dangereux pour stabilité dëkk bi Pape Ndiaye lu ni mel nag moo tax waa sécurité urbaine si jamono ji wóolu ko nag ñu wax ci leneen te moo di rek li nga xamante ni si moo di le regard yéenekaay démarche politique Idrissa Seck nag et la antise nag jëm ci station présidentielle yéenekaay bi ne Idrissa Seck mi doon wuyoo nag 4e président léegi nag dem na ba doon président CSE ab ambition boo xamante ni daanaka coalition Benno Bokk Yaakaar moo ko dal def freiné borné ko ba mu dëgër këcc une dernière carte à jouer en 2024 Idrissa Seck fi mu toll nii daanaka bu ñu doon xayma nag benn bal dong moo ko dal dee dessin li des pour ñu wax ko moo di fonds programme spécial jëm ci désenclavement nag Tribune yéenekaay ne koppar yooyu kenn giseetul ko scandale jëm ci 98 milliards Mansour Faye intouchable Tribune yéenekaay moom la xëy fësalee leneen loo xamante ni fës na rek ci biir yéenekaay bi nag li nga xamante alerte prétention bi nga xamante ni Macky Sall am na ko ngir troisième mandat ça se complique pour le président sortant même bu fekkante ni ci moom Macky Sall àddagul jëm ni nag dafa bëgg a def troisième mandat wala bëgg ko def yéenekaay bi nag ñi nga xamante ni si ñoo nekk ca France ak ca États-Unis bëggaguñu Macky Sall dal dee àddu jëmale ci mbir moomee l'observateur yéenekaay dikkaat ci leneen te moo di suivi psychologique bi nga xamante ni si moo am ci tout tànk yi nga xamante ni dañ leen di violer yéenekaay bi ne ab blessure maanaam ab ngaañu xol bu métti la boo xamante ni ñoo ngi koy dund moo tax nag léegi-léegi ñu leen di yóbbu ci nga xamante ni si moo di ay cicatrices su ko defee nag ñu mun leen a taxawu ndax si jamono ji la ñuy dund métti na lool ci Sénégal chaque jour ak dossier yu bees wax ci tàggat yaram ak Lions yi maanaam ak gaynde yu daw yu Sénégal nag si jamono ji dem nañ ca demi-finale ci coupe d'Afrique boobee nga xamante ñu ngi koy anal ñu ne déeta waaye nag seen qualification boobu ca demi-finale yóbbu na leen ca coupe du monde nag ba war a amee foofee ca Indonésie mu di ticket boo xamante ni ki démb lañ ko dal dee ñoret nag seen diggante ak benn daan leen benn bal ci dara gaynde Njaay Mbarawaj ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg